damay seetaan les grandes gueules SenTV mais damay ruus quoi damay naan ñii ñooy nekk suñ télé yi di wax nit ñi di leen seetaan buñ paree ñu jël affaire bi nit ñi di ko partage waa APR yi quoi ne dañuy partager Ndeye Fatou Ndiaye bu te SenTV mu ni mu lay seetaanee mu ni Nigéria bokkul ci CEDEAO donc Nigéria ñoom lan mooy seen yoon ci affaire bi am ni ba pare ma dégg ko mu ni contumace bi Ousmane Sonko bi ñu ko condamné amoon na 15 jours mu ni Ousmane Sonko amoon na 15 jours pour constituer wu prisonnier maanaam ñii ñoo nekk ci télé bi di wax sénégalais yi di leen seetaan buñ pare ñaan dañ koy partager genre Ndeye Fatou Ndiaye beneen waa ji moom puy lañ koy wax xuma mu ni déglu na Ismaïla Madior Fall déglu na beneen maître ab jaalikan yaa ngi dégg mu déglu na procureur li ñu wax ci contumace nangam di argumenté danga koy dégg bu ñu ko laajee rek na mu mer di fudd di yuuxu bu ciy wax da nga day yuux parce que waxul dëgg boo wax dëgg jarul ngay yuuxu di tëb bu dee dëgg ngay wax rek mën ngaan rek dal wax li nga argumenté mais amuñu argument dañuy yuuxu rek yaa ngi dégg mu déglu na kii Ismaïla Madior Fall nga xam te ni ministre militant la quoi mu déglu na procureur déglu na avocat Adji Sarr bi jaarikal li ñu wax ci contumace mais da nga leen di seetaan da nga naan mais attends mais ñii man lii moo tax émission bi dama ci tombé rek jàpp xool quelque même pas 5 minutes dégg ñu wax loolu ma ne mais ñii naka lañ leen mën a tegee ci ay télé ñuy wax ñoo xam ne seen bopp yi dara nekku ci te li ma gën a naqari dem aussi dama déglu ku ñu wax waa ji nekk TFM la j'ai oublié son nom le gars ki wax ci affaire làmb mu ni Abdoulaye Wade tëj te ko fi musul yuuxu tëj nañ fi Karim Wade tëj fi Khalifa Sall mais Abdoulaye bi muy koy tëj kaso moom ak Abdou Diouf loolu Abdou Diouf nekk un républicain nit ku xam état ñu nekk ay waaye en plus mu koy tëj Abdoulaye di génn di dox ay soxlaam ay guddi nekk buur ci prison bi ba pare saa bu génne prison dem dugg négocier na ci biir prison bi ñoo nekk duggaat ci biir gouvernement musul am problème Abdoulaye Wade yaa ngi dégg mais ñii ak Sonko en la maanaam mbañeel la buñ sañoon tey ñu ne Sonko suul nañ ko ba melam baa ngi ne la ñii nga xam ne ñoo ko jàpp Karim Wade ak Khalifa Sall ñemewu ñoo jooy man su ma sàccoon alalu askanu sàcc ay milliards su ma tëjee ñëw maa nag foofu naan damay def grève la faim wala di jooy parce que ñoom dañoo coupable moo tax xam nañ li ñu def ñoom xam nañ en âme et conscience ni ñoom ñemewu ñoo toog naan dañoo feebar wala dañoo dugg fii génn fii dañuy toog purger seen peine bi ñu tawee pare dem lekk seen xaalis man su ma tëjoon pour 2 milliards moo toog gëj ma ay 5 ans moom muy 5 ans su bëggee pare génn ak sama xaalis ñooñu bokkuñu ak Sonko ci combat la nekk ci xeex la nekk depuis ñeenti at xeex bu metti te ku yaakaar ne li muy def ni pour génn kaso bi la da ngay nax sa bopp ku yaakaar li muy def nii dafa yomb da ngay nax sa bopp Sonko du tàppet ku ko weddi demal nga def grève la faim toogal ñaari fan sa kër bul lekk bul naan Malick thiandom bu fekkee Sonko li muy def ni da nga ko xeeb da nga jàpp ni day tappale wala def dara toogal sa kër ñetti fan bul lekk bul naan yow yaa ngi sa kër nekkoo kaso mais toddal sa kër ñetti fan ñeent fan bul lekk bul naan Sonko ci combat la amul benn sénégalais booy fëgg xaaju guddi ni ko Sonko tàppet la wala yambar la wala di def simulation nii pour génn kaso bàyyi leen naa fekk ay nit ñu tekkiwul dara la ñuy jël teg lañ ci télé ñoom ñooy argumenté ñooy wax quoi di wax si après su ma gisee waa affaire yi dagg ay ku mel ne Ndeye Fatou bi nga xam te ne tête vide la bopp bi dara nekku ci di ko partagé man vraiment ay réeram man dama naan ci ban dëkk la